jullit yi bokki taalibe yi bokki réew mi yëpp ñu ngi toog fii ci kër Cheikh Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba tey ñaan mu yàgg fi lool tam ànd ak wér ba naal yi nga xam ne am na ko ci lislaam am ko ci liggéey Serigne Touba suñu boor may ko kàttan ak wér lépp mottali ko nu mu ko bëggee kon ñu ñëw fi ci ndigalam ngir yëkkate kàddu yi ñuy bëgg a wax. Yàlla def barki démb sax la ma ko jëkkoon a wax ne naa ko jot li bokki taalibe bi waaye moo tombé bisu Kazu Rajab ba démb ci timis mu waxaat ma ne naa ko wax tey jii ba yàlla dogal ndigal lii def si waat ñu tey mun na kon naa boole kàddu yëpp jéeme ko ci ñëpp. La ci jiitu nag mooy ni mu ko waxee woon rek mooy ñëpp toroxluwaat dellu ci yàlla tuub jégglu suñu borom ngir lii nga xam ne suñu borom def na mu tàbbi ci àdduna si tàbbi ci biir Sénégal yàlla mi ko fi indi te muy mbindaaf comme ñëpp yàlla jëliwaat ko fi mu fàttali ñu bu baax nag la Serigne Touba waxoon ba peste ba ñëwee ci njaarim ba ñëwee di ko ci ñaanloo te leen waxoo leen yàlla suñu borom mi ko fi indi waxtu ko jeexalee dana jeex ba bis xam ngeen histoire ba ñëpp na jëmee day gudd waaye mu xëy ne suñu borom xamal na ma ne jàngoro jooju fi indi woon yàlla jëliwaat na ko fi mu tàggoo ñun kon nag sëriñ bi nee na mi ngi teewluwaat mooy rek di ñaan suñu borom mi ko fi indi mu jeexal ko di fàttali rek nag li nga xam ne waxoon na ko fan yee mooy li ci lislaam santaane nee na kon loolu ñi nekk bitim réew ñii di ay jullit ñii di ay mbokki taalibeem mu xam seenu njàmbaar ak yërmaande jëm am ci ñoom xam la ñuy dund ak fañ nekk nee nañ xam ne fàttewu leen ñoom ñëpp mi ngi leen fàttaliku di leen ñaanal suñu borom defee leen jàmm musal leen ci ba ñibbisiwaat jàmm. ñi nga xam ne yàlla def na itam ñu jot a ñëw ci biir réew mi nee na ku ci accepté koo xam ne ñëw nga ba ci biir nee na nga dem seetlu sa bopp ndax moo gën jàngoro ji di gën a law di wàlle ndax addis bi dafa wax ne laa darara wala dirara kon noonu loolu nee na loolu mi ngi koy fàttali ñëpp ku ci accepté nga fexe ba dem ca ñu war a seet ñu xool la ba xam ndax tekkiwut na ku jóge biti réew ku nekk loolu dalaa dal waaye mi ngi koy fàttali ñëpp. nee na itam mi ngi fàttali ñëpp itam dénkaane bi nga xam ne bokk na ci sëriñ bi mujj wax ci njaarim waxoon na ne yéen a ngi jëm ci jamono joo xam ne yett ci tax a mucc noppi jekki jaamu yàlla nangoo liggéey doyloo la nga am muy juróom yëf yi nga xam ne sëriñ Touba daana ko santaane nee na loolu nag jamono jii ci raw kon nee na ñëpp mi ngi leen koy sant lépp loo xam ne daal dana musli ci jàngoro ji wala dana tax muy wàlle képp ku ko mën a wattandi ko na ko def te la ci des lépp nañu delloo ko suñu borom la ca dellu ko waat it nag mooy nee na mi ngi sant bokk jullit yi di sant bokk taalibe yi rawatina nag njabootu Cheikh Mouhamadul Fadil di ko teg ci loxol Serigne Aboul Barke mi nga xam ne mooy kilifa kër ga ndax bi nga xam ne màggal gi ñëw na fi mu ñëw ba ci moom waxtaan ak moom la mu waxtaan ak moom ba Serigne bi wax ko kàddu yam ko wax tam wax loo ko Cheikh Ahmadou Badawi mi mu wax ko àdduna sépp jëfandikoo ko Serigne bi nee na mi ngi ko ci sant di ci sant mboolem njabootu Cheikh Ahmadou Fadil di xam ne loolu rek lañu séntu ci ñoom ndax ku tudd Cheikh Ahmadou Fadil sax dem ci bientu bu nu wootee bil iraada waaye nag dëggal nañ ko ndax la ci gën a yéeme wax naa ko ba démb njabootu Cheikh Ahmadou Fadil gépp kenn ku ci ne dangaa dugg ci sa néeg bu gën a ruqe sax ngir bañ nit ñi gis la jàng alxuraan jàng xasida teraanga yi ñu tasaare ko ci dëkk bi kon sëñ Yaxma sëriñ bi nee na mi ngi yóbbanteem ñëw ci sëriñ Abo ak mboolem njabootu sëriñ bi yëpp di leen sant bu baax di leen gërëm ngir xam na loolu itam xam na ni yéen a ko bokk ndax bu leen di santit da koy jotali rek waaye cant ga moom tàbbi na ci biir ndax bu leen sant rek sant na boppam la ca desaat nag kon mooy kàddu yi nga xam ne war naa jëm ci xew-xew bi nga xam ne moo xew fii jamono toll ndax sëriñ bi nee na mi ngi fàttali ne suñu borom dafa wax ci alxuraan atii'u llaaha wa atii'u rasuula ulil amri minkum moo tax dañoo xam ne ci biir àdduna lañ nekk am ñu fi bokkal dëkk ne ci biirum réew am ñu fi bokkal dëkk kon nag lépp loo xam ne war na nit ci kum bokkal am réew war na di ci koo xam ne bokk na nit ci dëkkandoo àq joojee dañ ko war a sàmmonte ngir loolu mooy li nga xam ne lislaam santaani na ko loolu nag ay kàddu la yoo xam ne ñi ko war a leeral li nga xam ne sëriñ bëgg na ko ni ngir bañ kenn di loroo fii ndax fii moom sëriñ Touba lam ñaanoon suñu boon defal na ko woon fil
wal balaaya kullaha anha wa tayib shurbaha wa aklaha kon moo tax suñu xel dal na